li ci yéen kaay yi ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck. dalee nag jàmm amagul ci diggante ñaari cheikh yi l'observateur ne muy Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye scandale ba am ca ONAS te Cheikh Dieng ma fa def ñetti weer rekk ñu dàq ko mu génn tuumaal ca lu doy waar Cheikh Tidiane Dièye nekk te mbir moo xam ne ba fii leeragul l'observateur ne démb moom Cheikh Tidiane Dièye waxul waaye ay responsable ministère am la yabal Birahim Seck bu Forum Civil de moo tax dara lu leer waxuñu ko fa Direct News samp laaj ne moom Cheikh Tidiane Dièye lan lay ragal ba nangu wuta leeral léexoor gi ñu ko tudd Les Échos ne gaay yi mu yabaloon daal nee na Cheikh Tidiane Dièye laalewul jegewul itam ci li ko Cheikh Dieng tuumaal te waa ONAS sax nee nan dañ koy porter plainte moom Cheikh Dieng ngir faux et usage de faux Thierno Alassane Sall ne moom it dina porter plainte contre X ndax mbirum ONAS mi daa garaaw te nag ba tey dara lu leer gaañu waxuñu ko Le Quotidien ci mbirum ONAS mi nguur gi dafa mel ni ku tëmb ci ndoxi poot yi Cheikh Tidiane Dièye mi nday mbill gi ba tey waxul Birahim Seck ne dafa war a wax nag ndax ñi mu yabaloon ngir ñu wax démb waxuñu fa dara luñ waxutoon ba noppi Thierno Alassane Sall ne moom dafay porter plainte ca kanamu procureur ndax mbirum ONAS mi kenn du seetaan ñu koy nëppal Bougane Gueye Dany ne mbir mi sax dafa engagé premier ministre di Ousmane Sonko Tribune yéene kaay ne moom Ousmane Sonko lan moo tax muy làq-làqal Cheikh Tidiane Dièye ci milem mbir Cheikh Dieng ne moom daal la ma waxoon tey la ko gën a wax te Cheikh Tidiane Dièye ci boppam xam na li mu def point actu ne Cheikh Tidiane Dièye daal ba fii day daw débat bi ndax démb rek ay directeur am la yabaloon ñu koy raggal ab deram Bougane Gueye Dany ne taxul ab deram set te sax dafay tilimaale der Ousmane Sonko mi leen jiite parti bi Cheikh Dieng jiite itam gën naa dugal ministre bi lii quotidien liy dëgg daal moo di ne Cheikh Tidiane Dièye ci tourmente dëgg la nekk di xel mu jaxasoo xel ñaar te mbir mi dem na ca procureur dem ca assemblée nationale dem itam ca OFNAC réew mi quotidien lépp ci guerre bi dox ci diggante ñaari cheikh yi le mandat ne tache noire di gàkk-gàkk bu tilim boo xam ne coowul ONAS bi taqal na ko nguur gi falu yees grand place ne premier ministre di Ousmane Sonko mi woolu woon artistes yi leen doon woyal doon ca wax leneen Bougane Gueye Dany ne joojee wax kenn du ko ca wuyu diversion culbité faawu coowul ONAS li leer Bougane ne parquet financier bi sax bu dee lijjanti rek mën naa njëkke ci lii bés bi le jour ne Cheikh Tidiane Dièye borom Sénégal bi ñu bëgg ba fii andeegul réponse bi ñu bëgg susaane politique dafa doy waar ndax bu yàggul rek ñaari cheikh yi ñoo rawoon mburoog soow xuyal tuur wala xuyal naan ci bi nu doon voyager Cap Skirring rek Cheikh Dieng moo jëndaloon billet avion Cheikh Tidiane Dièye politique gu ndox mi ci Touba am na loolu observateur for ci la njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daay leen teg xalifa général des Mourides yéeni kay groupe Futurs Médias bi ne président nee na projet la boo xam ne ñeenti at lay doon maanaam fii ak 2028 lu jëm ci ndox mu neex mi ci Touba mu ne financement bi ñaari téeméer ak juróom fukki milliards lay doon ministre bi ñu dénk microfinance et économie sociale ak solidaire Direct News nee na moo ngi amal liggéey bu am solo ci projet bi Alioune Dione xaatim déggoo ak département bu Kër Massar journal Le ne ministre Alioune Dione lëkkaloo bu am solo la def ak département bu Kër Massar te loolee dina tax ba ndaw yu bari am fam xëy Alioune Dione ne liggéey la boo xam ne da koy jaare ci ministère bi ñu ko dénk ci gis-gisu président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko journal Le ne moom Ousmane Sonko nee na dina gën a saf sàpp ci politique bi ba noppi mel ni kuy kokkali waa ko jegi Les Échos ne Ousmane Sonko kay artistes yi la doon dalal waaye da caa prox ndollu attaqué ba noppi koñe ci L'As Quotidien ñu fekkaat ko fa Sonko ne ku jegi mu gis tiitaluñ ko Vox Populi ne Ousmane Sonko tàmbali waat na politique bekk menace yi ci Libération mu naan fa soxlawul sax état de grâce Le Soleil national ne conseil interministériel bi nu jaglele infrastructure portière yi nguur gi jël na fa ñaar fukk ak juróom-ñetti dogalub yàlla bi amoon bés ni tey du neex a fàtte Le Témoin ne def na ñaar fukki at ak juróom-ñaar ca Madina Mankaañ la xewe woon l'armée bi ñàkkoon fanweer ak ñetti soldat ca Casamance ca Dakar lan jàppe woykat bile di Sidi Diop Libération ne def nañ ko mandat dépôt yamoo ko fecckat bile di Aziz Dabala ñu rey ko ci anam gu doy waar L'Observateur ne ca Pikine Technopole la xewe ca appartement am lañ ko fekk faat ko faataale ca keneen ñiy faatu ci géej gi jeexagul Libération ne ca waaxi Maroc ya gaalu ko loo ca gu fa teer wàññi nañ fa fukk ak juróom-ñaari doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan Direct News ne Barça wala Barsaq gi ci juróomi weer rek ab ONG bu nekk ca Espagne nee na wàññi nañ fa juróomi junni doomu aadama yu faatu ci mbëkk mi cadre état xam nañu lan mooy réglementation bi ñu yem ci loolu bu ñu paree ci loolu boo war a dem defi suñuy politique ak beneen son boo xam ne Casamance la bu ñu daan def suñu campagne yor suñu pick-up boobu yooyu lañ ci daan teg loolu yàgg na ba ñu génnee te jamono bi ñuy génnee man ak président Diomaye ñu nga woon fii tëdd à côté daan après laa doon gis yu bëree bëri te xaw ma leen xamuñu ma loolu c'est très appréciable te xam naa ni benn bu nekk ci li ñu produire am na impact bu mu am ci mbir mi kon ñu ngi leen ciy félicité bu baax waaye loolu mooy li gën a ne tuuti ci li tax ma ne nañu daje tey li tax ma ne nañu daje tey point de départ la ci la reprise des activités politiques ñu yaakaaroon ni léegi poste premier ministre tax na Sonko amatul jot politique ba ñu ne ci comme on dit quand le chat n'est pas là ñu ne ci di cëppi-cëppi dañu xam ni activité politique yi reprendre te xamante nañu nag waaw
xamante nañu bu baax bëgguma ci wax lu ëpp waaye nañu xam ni activité politique yi reprendre na te daje bi mooy départ bi yeneen composante yépp nitu diine yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay ci télé yi ci rajo yi demee noonu bu soobee yàlla bu ñu jógee ci màggal gi naa leen dalal ñoom sax defe naa yendu laay def ak ñoom parce que artistes yi ñemewu ma seen i dànq mooy bañ dépense bi xaw a bëri jeunesse bi yenn organisation de jeunesse yenn organisation féminine yi en tout cas toutes les composantes loolu bokkul ak les activités les actions sur le terrain parce que man nag tëju ci bureau yi taal clim man xaw ma ko de waaw lañ ca war a def nag dañ ko def jaadu woon na ci lii ñu traversé ñu ne la réew a ngi nii ak réew ni mu toll nga war koo jël ci condition xam ne néew na Sénégalais yi xam li xew waaye nañ ko xam ci fan yu néew soreetul waaw teel a xuloo jaru ko woon léegi mbir yëpp leer bu soobee yàlla mais jaadu woon na ci conditions yi ñu jël un peu de temps ci gannaaw son excellence le président Bassirou Diomaye Faye daal di sëgg tuuti ci liggéeyu état bi parce que nit ci jamono ju ne da nga war a xam lan mooy farata lan mooy sunna lan mooy afdal bu farata jotee nga ba ko fi dem def sunna xamal ni amoo dara wala amoo lu bëri ba ñu sénégalais yi dénkee réew mi la ñuy xaar ci ñun tey di ko xaar ci ñun dans 2 ans di ko xaar ci ñun dans 5 ans mooy lan la ñu def ci réew mi loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun te sénégalais yi nag ëpp nañu Pastef la ñu andi ci pouvoir la ciy sympathisant moo ci ëpp li ciy partisan parce que noonu la politique di doxee dans tous les pays du monde bëri na ay sénégalais yoo xam ne faruñu ci benn parti jëluñu carte membre benn parti waaye dañuy seet d'une élection à une autre ñu seet lan moo leen doy li ëpp ci ñu voté pour ñun en 2024 boo moytul 2029 keneen la ñu voté lool 2019 keneen la ñu voté lool 2017 keneen la ñu voté lool donc il faut pas qu'on se trompe de perception nañu xam ni lañ ñu dénk ëpp na parti politique donc suñu dénkoon càmbaraguñu réew mi defaguñu état des lieux bi xamuñu lu baax ak lu bon xamuñu yàqu bi fan la toll ñu bàyyi loolu yépp nekk ci mbirum parti politique defe naa Sénégal yi nañ ñu gaaw a jëppi moo tax dégg nañ ñu ne ndax par essence sénégalais moo impatient ci ñaari weer ñetti weer nit mun a taxaw ne déggatuma gaay yi gisatuma gaay yi won nañ ñu gannaaw waa gaay yi ci lan la ñu nekkoon ña ngay xëy fajar ba 2 heures du matin nekk ci li tax sénégalais yi wóoluñu ci loolu la ñu nekkoon loolu doo ko fi bàyyi naan maa ngi accordé ay audience à des militants suba ngoon bëgg lu neex militants yi du tax ñu def ko ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants chaque chose en son temps kon jaadu woon na ci weer yooyu weesu te jeexagul sax ñu sëgg ci loolu yàlla may nañu ñu liggéey ci lu ama am solo dégg naa ñenn ñi naan amuñu programme ils ont vendu un rêve aux Sénégalais dinañu gis ci fan yi ci ñetti temps nag ndax nun lu ñu mus a def dañ ko teg ci stratégie suñ leen poussé les benn te noonu la mus a doxee xanaa léeg-léeg nit ñee xaw a gàtt souvenir rek waaye ni ñu doxalee ba egsi ci élection ba yàlla jox ñu ko rek war nañu xam ni ñun duñu ay como te dañuy liggéey teg ko ci temps teg ko ci stratégie te noonu la ñuy yoree état bi moo tax ñu ngi ci temps évaluation état des lieux te bu ñu sottee ba ne Sénégalais yi lii fi ne ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi de dootuñu dox ci mbedd mi moo tax teel a wax ji jaru ko wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw ñu gaawantu njëkkante télé yi takk seeni rajo waaye jaru ko dinañu wax Sénégalais yi
fait, chiffre, date bu leer nañ. loolu benn temps la. am na yeneen ñaari temps yu ci tegu loo xam ne je ne vais pas vendre la mèche waaye lépp ci semaine yi rek la ci semaine yi rek ma ko waxee nag xam naa ni am na ñu dul nelaw tey ndax xam nga man yàlla may na ma lu tuuti sama diggante gaay du ma leen déglu du ma leen seetaan toppatoo ma lu ñuy def waaye defe naa suñu xëy soo ba ngoon jot dégg naa sax samay ñàngal la ñuy wax léegi ma ne ah gars yi kon tiit nañu ñàngal la soo ko ma leen dese kon lépp dañ koy teg ci yoon ak ci temps parce que nag dañu xam suñu responsabilité de dañu xam suñu responsabilité gis nga fii nii waxal ma kii bu ñëw ubbil ma bureau bi ci gannaaw gis nga fii li ma bëgg a dalal xelu militant yi mooy kenn gënuñoo xam lan mooy projet bi ndax ñoo ko togg ñoo ko sumb ñoo ko bind kon kenn gënuñu koo xam muy benn. ñaareel bi kenn gënuñoo xam le sens de notre engagement kenn. lay yàq projet bi mën na jóge ci ñëpp ba mu des ñun ma dalal nit ñi ñu ànd ak tey ak dal ndax xam nañ fi ñu jëm leer na nañ te dinañ fa yegg bu soobee yàlla. kon responsabilité bi ñu am ñun xam nañ ko te li ci gën a néew waaye moo ci li ci gën a fort en même temps mooy ay ndaw joxe nañ seen bakkan pour que Sénégal change. dama xamul ndax nit ñi comprendre nañu sensu loolu su ma déggee ñu toog fii di wax ay waxu matériel ay waxu poste ay waxu dama naan nit ñi est-ce que comprendre nañ ils n'ont pas compris. man amul jour bu may xëy te sama xel du dem ci loolu amul jour bu ma tëdd guddi te sama xel newul ci loolu amut. waaw kon li ñuy def dimension bi mu nekk du dimension bu ñu xam ci politique dimension bi ñu xam ci politique fii Sénégal ñu newuñu ci dimension boobu. président Diomaye chaque jour su dara amee wala ñu gis benn affaire bi da koy naqari ci yàq-yàq yu ñu yàq réew mi da koy naqari et chaque fois la même phrase la may wax mu ne ma gis nga lii ñun mënuñu ko fàtte ça ñii ñan ñoo ci am 30 ans amul daanaka lan moo tax ñu dem c'était pour que le Sénégal change. président Diomaye loolu la may chaque fois mu ne ma est-ce que xam nga ni ay nit dee nañu nit ñi dañoo fàtte ni ay nit dee nañu pour réew mi changer dañu fàtte loolu moo tax ñun mënuñu ne fii gis nga les avantages yi ànd ak pouvoir yàlla métim xam ne ni man gisuma ko parce que amul solo bu ñu tombé woon ci loolu rek on a trahi ces gosses là te bu boobaa nag la ñuy rendre compte suñu borom parce que ban hommage la ñu mën a rendre xale yi mooy ñu ne ci 5 ans def nañ lii ci Sénégal ci 10 ans def nañ lii ci Sénégal coppite bi ñu doon wax ci Sénégal def nañ ko ba ñu gis ko c'est ça l'enjeu aujourd'hui te ci loolu la ñu nekk subaak ngoon guddeeg bëccëg moom il siège au gouvernement xam na li ñu wax te duñ ci am lu ñuy lam-lame El Malick Ndiaye bii il est ministre dans mon gouvernement bu ma xëyoon ñu ne ma jox nañ ko 200 000 francs mu jël jour boobu il sera pas ministre dans le gouvernement bu ko jëlee midi et demi il ne sera plus ministre loolu amuñu ci luñ ciy sédd ak luñ ciy calculer ba tax la ñuy woo ñëpp mooy li ma démarré léegi liggéey baa ngi doog a door challenge bi dëgg mi ngi doog a commencer mu interpeller chacun d'entre nous yéen en tant qu'artiste ndax seen mission dafa jeex keroog bu ñu neen fal nañu président Bassirou Diomaye Faye
ngeen dem aj seeni kooraane ñu xaar prochaine élection wala kenn ku ne ci yéen projet bi mu gëmoon ba tax mu tëju fenk li muy fenk woy ko day ñëw ànd ak projet boobu accompagner ko kenn ku nekk nag ci domaine ba nga mëne loolu mooy questionnement bi il faut ñun ñëpp ñu nekk ci beneen niveau ci conception suñu relation ak la chose publique mais suñu conception suñu responsabilité ci projet bi kenn ku nekk la taxoon nga dugg ci gëm ko ba am loo ci def tey nga war a gën a takku nag ndax bu doxul suñu échec la ñun ñëpp dinañ ma ci tudd nañ ci tudd président Diomaye waaye dañ ne ah yow de yaa fi woyoon tàgg gars yi ne suñ leen joxee réew mi gis nga fi mujj kenn ku ne suñu responsabilité la moo tax tey la ñu war a gën a takku ci naka wax naa leen ni ay temps la gars yi dañuy wax état de grâce état de grâce c'est pour les faiblards ñun soxlawuñu état de grâce état de grâce c'est pour les faiblards ñun ba ñuy nekk parti politique opposition amuñu état de grâce dañoo judd rek ñu daal suñu kaw ñun ñooy parti boo xam ne su doon xale la dafa judd rek dox jàngul toog jàngul raam parti bu dëgg dudd 2014 2015 ñu dal sa kaw 2016 ñu dàq la sa liggéey noonu ba fi mujj ñun soxlawuñu état de grâce ñiy wax ay état de grâce va bientôt se terminer déedéet na bar kuy opposé wu rek génnal ñun soxlawuñu état de grâce loolu mbirum tapet la ñun xamuñu loolu ñun cooki la ñu xam dans le bon sens du terme nag duñu tooñ kenn mësuñoo gis ñu tooñ waaye ku ñu tooñ fekk ñu fi loolu la ñu xam te réew mi noonu lañ koy yore mooy ku bëgg a opposé wu bu mënoon nga commencé sax balaa prestation de serment président Diomaye ndax ñoom seeni opposition yëngaluñu opposition saaga meeg egg yu dem ñun yooyu yëngaluñu waaw opposition boo xam suba ba ngoon jot sa yaakaar yëpp mooy kañ la problème di am diggante Diomaye ak Sonko ñooñu yëngaluñu ñun dañuy tëdd nelaw di décédé opposition boo xam ne ñay ténor yi kenn ñemewu cee génn wax waaye da ngay dem fay nit ne ko jógal wax ñooñu nag ñooy les agneaux du sacrifice ndax ñi ñuy fay naan leen jóg leen wax lañ leen xamee mooy xaste ak saaga nañu xaste nañu saaga et puis dama jàpp ni ñenn ñi dañoo gëmagul ñoom nekkatuñu pouvoir quoi topp ci nit di saaga mu muñ ba ñëw ñu jox ko doole nga ne dafay saaga aywa te kuñ ci ne ñuuj nag doo gis gars yi avocat sax doo ko gis gars yi mënuñoo xeex de ñii li ma ne benn lacrymogène la gars yi xaaj ñeent sànni leen ñu soj ñoom ñëpp mbir maa ngi nii nun amuñu problème na métti rek mais état de droit la ñu wax ku ñëw ne d'accord maag agriculture bi ni ñu ko doxalee wala napp gi wala càmm gi wala jàpp naa Ousmane Sonko avec des preuves jël na xaalisu réew mi c'est ton plein droit loolu amul benn problème mais xëy rek topp ci ay nit nekk ci seen der nekk seen vie privée dugg seen njaboot lu bon lu ne nga wax ko waxoon naa leen ko grand théâtre dégguñu am nañu mos nañu continuer noonu rek loolu dina jeex ci réew mi de wala dem fay nit ne ko bindal ma El Malick laa bëgg nga xasal ma ko wala nga détruire ko loolu dina jeex ci réew mi parce que dafa dul yoon nañu waxante dëgg te il faut ñu comprendre ni nag bañ ko doon def mu yomb ci ñoom ndax ñoo yoroon lengay am ñu leen boot ne leen defal loolu soppiku na kenn du fi instrumentaliser kenn mais dinañu def politique opposé wu dans le respect mutuel loolu moom dina am débat d'idées ku ci wóolu sa xam-xam man je suis prêt à tenir des débats avec tout le monde débat sur les politiques publiques sur l'État sur nos ressources naturelles sur nos finances publiques sur leneen ak leneen ku bëgg ñu débat loolu amul problème mais yenn yi moom dootul mën a am ci réew mi
ba tax nag ñun soxlawuñu état de grâce ndax xam nañ lañ yor xam nañ fi ñu jëm tekk-tekkaaral bii ngeen gisoon tekkiwul faiblesse tekkiwul dara ci étape yi di ñëw nag yu bëri dina ci am te composante bu nekk il faut mu jouer rôle am référentiel bu bees bi nga xam ne moom la ñuy togg muy le nouveau référentiel des politiques publiques ndax PSE ñun mosuñoo d'accord ak PSE yàgg koo critiquer PSE pare nañu Sénégal pare na ak PSE ñu ngi naan gars yi amuñu programme ñoom liñ doon liggéey ci ñaari at ñun dañ koo liggéey ci juróomi weer ndax entre phase dama bëgg yooyu mu leer parce que dañuy essayer intoxiquer Sénégalais avec une mauvaise foi extraordinaire réew moo dem ci àdduna candidats yi dañuy ñëw présenter un programme mais bu yàlla defee nga gagné programme boobu da nga koy opérationnaliser programme bi nga def dafa génne les grands axes de ta vision mais boo demee ba yor léegi réew mi ca ngay opérationnaliser nag def beneen document bu gën a détaillé boo xam ne day méngoog les données les chiffres que tu ne pouvais pas avoir ba ngay nekk ci opposition mais bu collé ak sa programme yéen a ngi fàttali ko président Blair bi ñu ko falee programme soppi la andi woon il lui a fallu combien d'années pour génne la stratégie de croissance accélérée